xadis bi itam day ñëw fi ñu nekkoon rek mooy xadis boo xam ne imaam muslim andi na ko ci seexee xadis bi nag mën naa am ay baat yu xaw a woroo ci ni ko borom xam-xam yi di nettalee waaye lii jubluwaayu xadis bi moom ci njàngale moom jàpp na ne wutewuñ ci fi wax allahu ashaddu faraan bi tawbati abdihi ina yatubu ali min ahadikum suñu borom day wax ne xadis bi yonent aleyhi laa wax ne suñu borom day nee na moo gën a tar am mbégte ci tuubub jaamam maanaam jaam bi tuub te mooy jaam bi nga xam ne dafa wàcc yoon wi ne ci bittib mooy teef yi maanaam ci ñaaw teef yi yi nga xam ne yàlla dafa ko tere woon suñu borom nee na jaam boobu bu doxee ab diir ca loola bis ñëw mu xelam dellusi mu dellusi ci moom mooy mu deltu ginnaaw jóge ca kër gu ma yàlla ga ñëw ci kërug sañc ci kër gi nga xam ne mooy kërug digle maanaam dégg ndigal ak bàyyi tere yàlla nee na jaam boobu ni mu ci biggee moo raw kenn ci nun bu fekkoon ne yéeg na ci daabam gëleemam wala waruwaayam ànd ak lam mënta ñàkk lépp ci lekk ak naan ci ay jumtuwaayam yépp mu def ko ci sëf yéeg ci gëleem wala daaba jam yor mu dem ba ci digg àll boo xam ne àllub falaa la moo xam ne àll boo xam ne amul lenn lu ñuy gindikoo ci garab wala doj wala nangam gëleem ko jëflanteeg moom ba mu daanu ci suuf mocc ko fa yóbbaale sëfam baag lam mënta ñàkk lépp nga xam ne teraange àddinaam la suñu borom nee na jàmm boobu sonn ci wër daabaam jooju sonn ca lool topp ko fu ne ba naagu ne man dey sama daaba jaak sama yóbbal ba lépp xanaa comme ni nga koy waxee jébbal naa ko bàyyi naa ko ak yàlla ni ko wolof di waxee bàyyi naa ko ak yàlla sonn nag wàññeeku di dellu si ba sonn tëdd ci taatu garab nee na bi mu tëddee ci taatu garab bi noppalu nelaw dikkal ko mu nelaw bi mu nelawoo yeewu bi mu yeewoo rek gis ne moom gëleebam gi mu doon seet wala daabaam gi mu doon seet daal mi ngi ni taxaw ci wetam mu téye ca nos ga ànd ak ba mu wàccee daaba ji jumtuwaayam maanaam li nga xam ne ab sëfam la woon mu gis na dara manqué wu ca mu ne kooku day ku bëgg lay nekk ndax moom demoon na ba xelam génn na ci warwaayam boobu génn na ci jumtuwaayam yooyu nga xam ne addunaam lépp ci la doon jage mu ne kooku nag nga xam ne daabam ji dafa jëflanteeg moom daane ko dem yóbbu sëfam mu ñëw di noppalu di nelaw yeewu gis ne daaba yaa ngi taxaw tiim ko mu jàpp ke nos ba wàccee ab sëfam gis ne dara manqué wu ca noonu muy bégee suñ borom nee na sama mbégte ci jaam bi nekk ci safaan xëy bis ñëw mu dellu si man moo raw mbégteem kooku te xam nga ñëpp xam nañ ne kooku ku bég lay nekk ndax moom aajoom jàpp na ne aajoom ñàkkoon naa faju waaye tey aajoom faju na ci bi gisee mu ne kooku nag mbégte moom mu nga xam ne am na ko yàlla nee na mbégte mi may am ci jaam bi nekk ci ab safaan ba xëy bis ñëw mu tuub moo raw mbégte moomu moo tax ni ko Cheikh Bassir waxee léegi lislaam moom xamul yaa fi defoon nangam loolu ñun suñu mbir la waaw te loolu lu ñaaw la lu ñu war a bàyyi la mooy di fàttali nit dimbam lislaam xamul loolu waaw xul lillazina kafaru in yuntau yuxfar lahu maa qad salafa yow yonent bi sa waxal ñu weddi yàlla nee leen lu fi waaye mënoon a def ña daan rey seeni doom yu jigéen di ko suul ak lépp gis naa ko waaye ku ca buddeeku ñëw aslamtu wajhika jébbal boppam yàlla roy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam la weesu woon lépp suñu borom ne jéggal naa ko kon nag yaa fi defoon nangam démb xanaa de ki doon def nangam démb loolu suñu waxee la waaye kenn du ko wax nit yàlla lu mu bëggul sax ku koy fàttali ñaaw teefi jaamam dama koy faral di wax dongo yi ne leen kenn ci ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay njaboot yu sew yor ay daara wala ci sa biir kër rek sa doomi bopp léeg-léeg nga xam ci ayib joo xam ne xam yaa ko gën a xam ñëpp waaye gis nga bu nit jógee ci àll ba ñëw ne lay sa dongo yi niñ reewe wala sa dongo yi niñ bone ni mu lay naqaree maanaam yàlla ni mu lay naqaree yow ni mu naqaree yàlla buñ ko nee sa jaam ño ndax jaam nee naa ko léegi njaboot ku ne kilifa ku ne sa njaboot ni nga leen fonke ak ni nga bëgg di dégg ci lu rafet yàlla moo gën a bëgg loolu ci jaam bi moo tax bëggul kuy tudd ayibi nit di tudd ayibi di mel ne ko koy fàttali ndax sa doom ji wala sa donga bi ayib di nga xam ci moom xam nga ko doy na sëkk yaa ngi mi ngi lay naqari yaa ngi wut noo ko saafara ànd ak nag bu nit ñëwee nag ne la yore sa doom ji ni mu xamadee wala doomi diw yi ni ñu reew boo ko déggee rek ni mu lay naqaree ni suñ boroom xasal ko jaamam ñi nu ko raw la koy naqaree moo tax yàlla bëggul kuy fàttali démbam waaw moo tax jaam bi nga xam ne moom la ñu wax léegi bi mu yeewoo ba
gis ne moom da daawam jaa ngi nii gis ne moom de lim yoroon ci sëfaay dara manqué wu ca daa bég te yàlla ne mbégteem moomu moom yàlla mbég mu muy am ci jaam bi tuub moo raw te kooku borom xam-xam yi dem nañ ba wax ne moom de dafa juum ba bi muy sant yàlla sax dafa juum ndax dafa allahumma anta abdi allahumma anta yow yàlla yaay sama jaam wa ana rabbuka man maay sa borom bi mu yeewoo gis ne daaba jaa ngi nii suufum baa ngi dara manqué ci daa bég ba ne allahumma anta abdi yow yàlla yaay sama jaam man maay sa borom xam-xam di wax axtaa li siddatil fara moom de daa bég ba juum ñu ne xam na nga xam ne kon borom xam ne jàngale waat nañ ci kon léeg-léeg nit wax kaddu goo xam ne ndax kaddu gu rëy la wax nii waaye mbégtee ko ci dugal allahumma anta abdi wa ana rabbuka yow yàlla yaay sama jaam man maay sa borom mu ne axtaa li siddatil fara moom day daa bég ba juum waaw daa bég ba juum loolu lépp day tegtale rek yàlla ni ñu ko waxee suñu borom daal jaamam ñii moo leen bind moo leen wàcce ci kaw suuf wax na leen lim bëgg wax na leen lim bañ nañuy doxaat yi ñi nga xam ne dañuy woote ci yàlla nañuy yaakaarloo nit ñi dëgg la lislaam moom nu bañut suñ borom nee na ku def nangam mooy sa wàccuwaay ku def nangam mooy sa wàccuwaay waaye nag atte nit ñi loolu moom ci yàlla lay nekk waaw nit nag mën naa leeral yonentu alayhi salaam nee na ku def nangam fii moo nga jëm ku def nangam li mooy sa wàccuwaay li muy diggee maanaam waaye nag lu ci mën di yoon woo ci mën a suubu rek ba tey xadis ba waxoon na ko kenn ci yéen dana jëf-jëfi waa ajjana ba diggam ak ajjana gérant la mu jëf-jëfi waa safara waaye kenn ci yéen dana jëf-jëfi waa safara ba mu des diggam ak safara sirant mu jëf-jëfi waa ajjana nga xam ne kon day tegtale na am na ci mbir yi yoo xam ne des koy bàyyee yàlla maanaam atte jaam ñi dañ koy bàyyee yàlla du tee nag borom xam-xam nañuy jàngale nañuy leeral nañuy wane lenn lu ci ne ki ci sóobu te wëccu ko fii ak mujjëm fi ñu ne foofu mooy ak mujjëm laa fi ñu ne foofu mooy ak mujjëm loolu ku ne sañ na ko jàngale waaye daal xadis bi daal day dolliwaat yaakaar di wane ne sax dafa mel ne te qul maa yaxbu bikum rabbil ulaar maanaam suñu borom dafa ne bu fekkoon ne du ngeen nekk ay tooñkat di dellu si di nekk ñuy soxla woo di ma ñaan yéen dama leen fii jële sax andi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk ay tooñkat nekk ay jéglukat nekk di ñoo xam ne dañ may soxla woo ci di ma ñaan waxtu di ma toroxlu di ma ñaan ma di leen may lu dul loolu rek baat bi ñu tudd al ubudiya ndax ubudiya dëgg la lay tax ubudiya mooy koo xam ne mënta atte boppam ci ne man du ma def bàkkaar as jaam boobu la gis wax na ko feneen waaye bu fekkoon ne yàlla dafa leen di jàppe rek kenn ku ne ku def bàkkaar mu jëlee la fi maa taraka ala zariha min dabba kenn ci kaw suuf du fi ne kon la muy tekk mooy ngir nga nekk dëgg-dëgg umuree sax da ngay nekk ab tooñkat nekk ab jéglukat nekk ku soxla yàlla di ko ñaan bu ko xee loolu mooy dëgg-dëgg ubudiya su boobaa nag loolu day tegtale ne xadis bii yàlla mi ngi ci gën a tàllal loxoom jaam ñi ci ne leen daal kenn ci daal ak tuubam ak lu mën a jëf lu ma neex lay doon te noppi naa ngir jële ko ci lim nekk yóbbu ko fu mu nekkoon. jërëjëf xadis la bu am solo xadis bu yéeme nga ci wanewaat rek li nga xam ne si moom mooy mbégteem suñu borom ci kaw jaam bi nga xam ne def na naka sudul noonu wëlbatiku jékki-jékki dellu si waat ci suñu borom loolu nag si xaalim dafa mel ne daf ñoo war a yee ci côté yu bare ci déjà ñuy màndu ci suñu digganteeg suñu moroomi jaam yi ndax amaana sëñ Basiru doon na ko wax léegi maanaam ki nga xam ne si sax dafa def naka sudul noonu ba lislaam dal ci kawam ñu war koo duma wala ñu ray ko ndax dafa xëy dafa njaalo wala yu mel ñu ray ko buñ ko rayee ba pare sax tere na kuy wax ci moom waxantuma la nag ki nga xam ne mi ngi dund te amaana moom li mu def yow def nga lu ko gën a rëy fuuf fa yàlla amaana li mu def nga lu ko njombe woo xam ne si moo ëpp fuuf bu ko nit ñi yëgoon tey koñ bi dootoo fi xaj waaye yow nga bàyyi sa bos di feeñal bosam wala ngay bàyyi sa bos di weeje bosam wala nga di ko wax ñoo xam ne si xamuñu ko woon wala yëguñu ko woon nga di leen informer ci loolu te aussi beneen affaire bi ci rek mooy nit dana def bàkkaar yoo xam ne si ñaaw nga njort ci moom te fekk amaana tëju na ci biir néegam digganteem ak yàlla képp kenn ñetteelu leen mu ñaan ko sunu borom jéggalu ko ba sunu borom jéggal ko fa saasa te yow xamoo ko yëgoo ko yow nga topp yow ca paaseem ba nekk ca di wax te fekk passé ba moom suñu borom effacé na ko ba noppi waaw ba bu yàgg ba moom mu wëlbati ko tege ci aw yoon bu baax waaye da nga ko naan nopp amul kubéer waaw ñun lépp fi la nu fekk ñun koñ bi dañ fee yàgg
ñun fii fi la ñu juddoo ñi taxu si ñëpp fi la ñu fekk dégg nga yow yaa ngi koy wan ne ko yow maanaam fii ñun xam nañ li la fi indi waaw dëkk ba nga nekkoon la fa génne indi la fii xam nañ ko dégg nga yooyu mooy yoo xam ne si ñun dañ koy faral def te fekk ñi ngi ci erreur bu réeréeréer ndax amaana fañ ne ñun foofu suñu borom moom jóge na fi bu yàgg jéggal na jaam bi toppatu ko dara teg na ko sax ci yoon bu baax woo xam ne si amaana ci saayir ci baatin moo la gën fuuf waaye yow yaa ngi topp ci ab deram rek di wax kon yooyu mën nañ ci war mat naa bàyyi xel bu baax a baax boo gisee tamit lu mel ne ay jëw ak ay njort ak yu mel noonu ñaaw te bon ci lislaam lool c'est parce que fii la ñuy bañ nit ki ne fi parce que nit doomu aadama dafa sew nga xam dafa am yu nit ci biir yu sew an yoo xam ne si ab xol li ci nekk nit rek yàlla rek moo ko xam yàlla rek da ngay gis koo xam kuy tërëf fii laa lay wax nii di mandi fu mu toll mu ngay butéel bi mais li na ci xol bi yàlla moo ko xam moo ko mën a atte nga gis koo xam ne foo ko fekk ma ngay sugg yi sol ay grand bu bam dégg nga sol mbaxanaam koppatiyam dégg nga takk ay kiyam waaye lan na ca xol ba suñ borom nangu ko dégg nga suñu baa yaakaar naa am na ci xas dëgg fu mu koy wax koo xam ne jàpp na ne kooku suñ fa yàlla sax goloo ko gën waaye fi nit ñi moom ñun jàpp nañ ne moo gën ko yàlla di bind foofu maanaam li ñuy faral di attee daal te suñu borom néewul foofu. waaw dëgg la sëñ Modou dëgg la li ngay wax dafa am solo lool sax maanaam ci maandu gi ak léeg-léeg mbir nga séenee ko noo xam ne bokkut ak noona ndax fi mu ne am na xista bu ñuy nettali ci jenn waay joo xam ne dafa nekkoon da koy jaxasoog barab bi fowukaay yi di koy jaxasoog am ñoll maanaam nga xam ne daal mboom xeeti ñaaw yooyu dañ ko caa xamoon waaye bis ñëw ni ñu ko waxee léegi mu dëgmal borom gis ne moom day ay atama ngi dem te gis ne lii taxul yàlla andi ko ci suuf maanaam mu yedd boppam jooy guddi wax ko tuub ci kanamu soxna si ne ko li waroon def lépp dama koy baax waaye nag danaa weesu bokk sax waaye danaa xeex sax ngir loola dañ barab ba nag barab yam mii noonu nee nañ mu wéy dafa dem waaye bu demee lam doon jëfandikoo ci am ñoll day jënd fukkam sars ci otoom bu noppee jam ca fa ñuy foye foo mooy yàlla ci jigéen mu dimbali ay jigéen yu bari yoo xam ne danaa leen ku ne nangam mu ne nangam laay am mu fukki nit wala ñaar fukk lim bu baree bari fooy la li dem leen ñibbi ne soxna si man mënumaa tere lii mooy yàlla gi mënuma koo tere waaye léegi danaa fexe ba li ñuy indi ci sàngara ci misaal ci barab bi dana ci am lim bu bari boo xam ne bu set fi ba baa mu fiy jóge danaa ko gas suul danaa ko tuur ba kenn du ko naan moom jigéen ñi doon focc mooy yàlla itam danaa fexe bis bu set dana am lim boo xam ne moom guddi yooyu danaa leen dox seen diggante ak mooy yàlla soxna si ne ko yow day lii ngay def boo ko bayiwut bis dana ñëw nga génn àdduna kenn du taxaw ndax nit ñi dañ lay mere ba duñ la taxaw duñ la fat ne mu ne ko man damaa jëlal nit ñi waaye bis boobu bu ngay wax ne bis bu accès man kilifa dëkk bi moo may denc waaw neñ mu dox ci ab diir xisa bi dafa gudd waaye da caa dox ab diir rek faatu dikkal ko bi mu faatoo ne nit ñi ne xanaa diw la ñu ne diw ñu ne kooku kay këram sax ëpp naa dugg nga xam ne kenn mënu faa jaar waaye bis nee nañ génn guddi soxna si maanaam buuru dëkk bi doxante zomb kër gi dégg soxna si di yëkkat di jooy nee na mu fëgg ñu ubbi ko soxna si nettali ko ne ko soxna sama borom kër bii de nii la meloon waaye ci ak mu jëm dafa ne woon day jaayante ba sangara si dugg ci dëkk bi dana ci am lim bu bari boo xam ne da koy gas da koy tuur ndax bañ ko naan jigéen ñi doon mooy yàlla ci dana ci am lim bu bari boo xam ne da leen di jënd yebal leen ñu ñibbi ngir wàññi mooy yàlla gi waaye nag waxoon naa ko ne lii ngay def bi boo ko bëri ba génn àdduna da nga bëgg ku la rob te doo ko kenn du la rob waaw moom nag su ma ko saan wax day wax ne ma damaa jëlile waaye man buuru dëkk bi moo may rob nee na buur ba dafa joxe ndigal ne feeg ñetti fan bu kenn xëy na ñëpp ñëw gunge ko ñu yóbbu ko ci sëg yi léegi loolu li mu tekki li nga ci jàng mooy li nga wax léegi maanaam nit dafa lëndëm ndax moom boo seetee fi mu départ woon bokk waaye fi mujj li mu doon def ak li mu ci jublu bokkut ndax li mu doon def doon na jënd sàngara di ko ci ay atoom sàngara ku ñu dañ jàpp na nga koy naan waaye moom ndek bu ñëwee da koy tuur da koy gas suul daana dem ca fa ñuy foye di moye yàlla ci jigéen waaye bu demee day fayal ay jigéen ab lim bu bari ne leen ndimul ñi ba kenn du seq ñoom ak mooy yàlla nga xam ne lu mu jublu mooy wàññi bàkkaar yi ak wàññi ak tuubee ko ngir li mënu ko tere waaye loolu mën na ko ci nga gis li ko ci yàlla faye nga kon léegi bu tekki mooy mbir dafa am atte yoo xam ne lim lay woon ci kaw bokkut li ci suuf moo tax nga war a maanaam ñëpp war a def ndànk jàngi nañ ci lu bari ci rien que ci xisa boobu rek jàngi nañ ci lu bari tey da ngay gis Sénégal borom alal yi ñu ci bari liñ man wala liñ yaakaar ne fa la liggéey bi nekk dëgg mooy naa fexe ba dimbali daara ji lu baax la
naa fexe ba tabax école bi lu baax la naa fexe ba dëkk sàngam amuñu forage naa fexe ba defal leen ab forage ñuy naan lu baax la waaye lu jëm ci xeex nag fo mi ak bërëbu fowukaay yi ak ndaw ñi naka la ñuy def ba récupérer leen léeg-léeg foofu duñ fi liggéey duñ fi liggéey waaw xëy na boo defaree daara ji yaa ngi xeexaale loolu waaye dangaa fekk ay gone yoo xam ne si ay moomin lañ amaguñ berkaar amaguñ yi nekkaguñ ci dara nga ñëw jàppale leen fexe ba seeni condition baax ñu jàng alxuraan waaye fekk ki nga xam ne nag moom dañ ko yóbbu woon daara mu daw dem na ba am juróomi isib wala juróom-benni wala fukki isib mu daw dem Dakar ne ci mbedd yi di fàq di naan di ànd aki bandi di dem gannaaw palais di dem géej di lu ne mu dugg ca di rey ay nit wala nga fekk jigéen ñi nga xam ne si seen waajur dañoo néew doole ñu jóge ci village bañ nekkoon dëkku àll bañ nekkoon dem Ndakaaru di jaay seen bopp di fanaan ci suufu pont yi lu ne ñu dugg ci ñooñu nga fexe ba di leen wër di leen loqali di leen parce que am na ci ñoo xam ne si ñu baree bari ay cas social lañ maanaam jamono moo leen xoj ba tax ñu nekk seen situation maanaam ginnaa ci àddina sama kër dootu ginnaa ci paa boo xam ne day génnee doomam dégg nga doom ji xamatul nu muy def léeg-léeg sax doom mu boole ko yaayam football ci biti dégg nga ñu nekk ci condition yoo xam ne si ñoom dañuy mujj yàgg comme que affaire yi xat na metti na te Sénégal kenn du dimbali kenn dañuy mujj te li nga wax nii li ci xaw a kii mooy comme ni nga ko waxee ci kilifa yi maanaam barab yooyu ñoom dafa am ñu mel noonu ñoo xam ne ñoom boo fi ñëwee ak xanaa leneen waaye foo xam loo ci bëgg ci wet googu amul werante mën na la ci jàpp amul werante mën na la ci jàpp mën nga foo tëdd boo bëggee jëfandikoo loo bëgg jëfandikoo dana am ca ñooñe ñu la ci jàppale la ba mu yomb ci la bëgg a wax ci lu wér kon suñu doon defar lu mel ay centre de rééducation nga xam ne da ngay dugg ci mbedd yi dem ci baar yi dem ci boîte de nuit yi dem ci mbedd guddi jot 3 heures du matin nga jaar ci mbedd yi Ndakaaru yi di récupérer xale yooyu teg leen ci oto indi leen parce que dama gis benn milliardaire bu koy def boo xam ne Indonésie la dëkk mais dafay jël ñoo xam ne si ay kii la ay clochard noonu la ñu di tudde ci mbedd la ñu nekk dañuy naan dañuy jaay seen bopp mu leen di récupérer da ngay gis ñoo xam ne sax seen yaram yépp dañ koy tatoué takk ay jaaro fu nañu takk fa mais da leen di indi di waxtaan ak ñoom delloo si waat leen ñi nga xam ne dañoo am problème moo leen tax a nekk ci mbedd mi ñooñu mu def ci ñoom laaj leen li ñu soxla ak li ñu yittewoo lijjanti seen i njaboot dem fa ba yegg fa di leen defaat leen ci condition yu baax da ngay gis ñoom dañuy génn mbedd mi dellu si waat ci biir kër yi ñenn ñi dañuy reprendre at seen liggéey waaye ñun moom dafa mel ne ñun gasi forage ak timbali daara yeeg ak yu mel noonu foofu lañ gën a teg suñu bët baax na lool nag waaye lee tamit nañ ko ci boole day tax mu gën a baax rek foofu suñ Basiir xadis la boo xam ne xadis bu am solo ndax suñu borom ni ko suñu Xaadim waxee léegi maanaam du sànni nit du wacc nit kii daal bon na dafa def nii dafa def naa ba tax mu ne na ko société bi gedd carrément nañ ko bàyyi déedéet moom toujours day fexe rek nu mu ko récupérer parce que yaa ngi ko doon wax léegi ñi baax moom baax nañ ba pare ñooñu jëratuñ sonn ñi nga xam ne ñi ngi dem ci jumaa yi ñi ngi jàng dégg nga ñi ngi wàcce ay kaamil ñi ngi def naa jub nañu ñi ngi mais ñi nga xam ne nag teguwuñ ci yoon foofu la liggéey bi nekk te yaakaar naa société sénégalaise war na ci wàll googu mu liggéeyaat ci lu bare parce que da ngay dégg tey ci kaso yi dañ koy def ñoom dugg na kaso ba noppi waaye dañ leen fay jàngal ay métier ñenn ñi ay horloger lañ ñenn ñi ay menuisier lañ ñenn ñi ay nangam dafa mel ne suñu borom loolu la bëgg maanaam ki nga xam ne dem nañ bañ yaakaar ci moom ibaadiya lazina asrafu dem nañ bañ yaakaar ci ñoom mu ne laa taqnatu min rahmatillah waaye dellu siwu leen waaye man sànniwu ma leen de ñëw ñëw leen kaay leen bu ngeen ñëwee rek bu ñu waxtaanee daañu mën a juboo mel ne société bi foofu la war a gën a liggéey vraiment récupérer waat nit ñi xëcc leen gone yi ne ci mbedd yi di taxawaalu ñenn ñi nga xam dañuy jaay seen bopp ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay situation yu metti yu difficile yoo xam ne si la ñuy def situation ba moo leen ko defloo waaye boo leen ca génne woon tey ñu dekkaat ay nit ñu normal duggaat ci société bi di dund comme ñëpp kon dafa mel ne foofu maanaam ci xadis bi li muy jàngale non seulement day jël ci côté diggante yàlla ak jaam ñi waaye jaam ñi tamit ci seen biir ni ñu war a jëflante ci récupérer. waaw loolu la sax moom loolu la ñu yàlla jàngal ñun ni ñu war a ni ñu war a jëflante suñu biir ndax lépp suñu responsabilité la rawatina sax ñaare koo xam ne da ngaa yor yow yaa engagé sa bopp responsabilité boobu masalan da ngaa wax ne yow da ngay jàngale wala nga wax ne yow da ngay defaree wala yu mel noonu su ko dee kooku moom moo ci gën a yey ci taxaw ci yu mel noonu moo tax kon loolu yàlla loolu ñu ciy jàngal dañuy jàngale ñun société bi ñun ñoo ko mën a defar ñun ñoo ko mën a yàq waaye ñun ñoo ko war a defar itam nag ñoo ko war a bañ a yàq fii nii da ngaa dugg yàgg sëñ Xaadim ci yu bari yoo xam ne dafa bari ay xissa yu ñëw ci lislaam yoo xam ne da koy firndeel wala maa jaar li ngay wax nii rek am na jamono yoo xam ne seetaan naa TFM xam ma daaw la xam ma benn waay boo xam ne noonu lay def ci Sénégal gii day dugg ci baar yi dugg ci kii am na benn waay boo xam ne sax
daa mokkal alxuraan ba mën koo tari mais yàlla am yu mu ko nattoo woon mu récupéré ko man yaa naa waa ji Tuubaa gi sax la ko jëlee boori Saam waaw mu récupéré ko di ko nekk ak moom ba nga xam ne waa ji fii nii nangootuta sol pantalon sax caaya la sol dara jàng alxuraan tëj bu kii tur wi laa jàppatul rek waaye pour wan la ne toujours dama ko fi faral di wax maanaam diine l'islam dafa yittewoo liggéey ci nit waaw ndax nit mooy li nga xam ne da koo jël teg ko ci kaw lépp fi àjjana li muy rafet li muy foor ak li yàlla bind ci àddina yëpp nit moo tax yàlla bind ko waaw wala xad karam naa bani aadama boobu dafa am solo loolu da cee bokk dañuy nettali ne am na kenn ci njobootu sëñ bu mag bi ci njobootam bu jigéen gi koo xam ne fii noonu la doon def day dem ci sën yi ak di dem ci mbedd yeeg marché yi bu gisee koo xam ne dafa nit di ko mu jël ko andi ko ci kër gi di ko toppatoo bu dee góor la bu ko toppatoo ba defaraat ko ba mu nekkaat nit njaay mu wutal ko soxna soo xam ne sax comme noonu la ko defaree xam ne fii loolu ab liggéey bu am solo la boo xam ne fii nii mën nañu wax ne dara gënu ko waaw maanaam fii nii julli juróom bu jàllee lu mel noonu fii li ëpp solo mooy sonn ci nit ñi xam nga boo déggee yonent bi di la wax ne nga toj kaaba gi tojaat ko ay junni yoon moo gën a oyof ci yàlla nga tuur deret wala nga faat bakkan maam màggaay gi doomu aadama la kii comme benn doomu aadama bi rek moom dañuy comparer junniy jumaa rawatina jumaa ji nga xam ne mooy kaabay màkk kon loolu da lay wan ne nit lépp loo def ci moom rek loola néenul maam tuyaaba ju rëy rëy nga ci am ci wàllu jëflante yu rafet yooyu ci nit ku doy waar danaa ci joxe ñaari xissa benn bi ku ñuy Sumaamata ubnu Usaalin la wala Sumaamata ubnu Usaalin mi ngi bokk ci Banu Xanifa ci sangi Bikr ibnu Waa'il la bokk maanaam sangi arab yi gënoon a kii daal ca ceddo ga léegi nag dafa jóge woon Yaman nekku doon ab jullit di omra ji mooy li ngay wax nii da nga gis koo xam ne sax kiiwut waaye bëgg na lu baax moom jamono yu yënati woote na lislaam mais moom ba nekk Madina waaye moom tax mu dugg ci diine ji waaye terewut yu baax yi moom day dem ci xew yu baax yi dangay gis ne kii ni ku ko jàppale ci lu baax mu kii waaye du ñëw rek nga ne kii de bokk ci ndax amul carte membre wala kii de bokk ci ndax yére yi may solu ko loolu sax borom xam-xam yaa ngi ciy liggéey kii kat bokk ci ndax làkk yi may làkk la ko déedéet comme mi ngi même sax bu fekkee da ngay yow boo dee def lu baax rek moom day ñëw di lekk se rek kooku moom yomb naa récupérer mi ngi ñëw comme yow moom lu baax li ngay def mën naa am sax bëgg ko waaye lekk gi nga ciy togg rek bëgg na ko kooku mën nga koo capter waaw kooku mën nga koo këppatal léegi nag am ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon benn sariya benn ñàngal ñu jàpp ko ci yoon wi yeew ko bi ñëwee ñu wax ko yonent bi noonu daal dañoo dajeeg benn waay ci àll boo xam ne daal doy na waar waaw waa ji ponkal la te naw na boppam ndax garmi la yonent bi ne leen yeew leen ko ci jàkk ji ñu yeew ko 3 fan yoo xam ne yonent bi leen wax ne dee leen ko jox lekk di ko jox naan bu ko kenn xoolin wu ñaaw en tout cas su ngeen ko dee romb tam dee leen wax ju rafet di kee gii nii bu kenn xool bëti jéppi ak yooyu nga xam ne moom mi ngi jàngat saxaaba yi daal jàngat loolu affaire bi yéem ko daal man daal ni ma baaxee woon ak li ma yaakaar ak ñii ma gis nii duñ for ab bant kenn ku ci nekk boo génnee na nga dem ca jàkk ñëwaat nekk sa liggéey daal ñii daal ni ñu mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yeewee mu ne ko lan mooy sa mbir mu ne ko xanaa lu baax rek waaw yonent bi ne ko léegi nag lu ma lay def mu ne ko soo ma defalee teraanga nga defal teraanga kuy sant mooy koo xam ne lu baax loo ko defal du ko xeeb in tun'im ala shakirin ay xadis yu wér ñëw ci ñëw lii may wax nii ba ne Sahih Muslim ak Bukhari yi téere yëpp da nga ko ciy fekk bi ci des mooy boo ma jéggalee nga jéggal ku baax bu fekkee alal nga soxla tam man alal moom li ma ci yor du jeex du xaaj yonent bi bàyyi ko yonent bi def ko lu man 3 fan bi mu ko defee 3 fan saa yu ñëwee rek mu wax ko loola da ko daal bi ci des mu ne ko in taxtul ni taxtul saadamin boo ma rey borom yi mbokk rek ëppoo ma ay mbokk waaw nga gis ne yonent bi xoolal mënoon naa wax ne kii nañ ko rey man lay wax ëppoo ma ay mbokk waaw ay boo ma rey ak ay alal di ma jaay alal mais da nga si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la def mooy dana yeewi leen ko yonent da koo bàyyi ci biir waaw yeewi leen ko bi mu ko yeewee
mu ne ko damaa bëgg a dugg ci lislaam mu dugg ci lislaam sangu ne ko man kat li ma taxoon a jóg mooy dama doon omra ji ndax mën naa ko ni yonent bi ne ko demal omra nga xam ne fii dafa jàppale lislaam lu baree bari moom Sumaama mi loolu benn jëflante la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante na ko ak moom ndax moom yonent moo ko proposé lan nga bëgg ma àttee la ko mu ne ko man daal ëpp ma benn choix soo ma teralee nga xam ne ëpp ma teraanga soo ma reyee nga xam ne ëpp ma ay mbokk bu dee alal nga bëgg ma jot sama bopp tam mën naa laa fay nga bàyyi ma dem ñett yëpp la teg ci taabal ji yonent bi gën koo baax te mooy jéggal ko rëyu ko jëlut alalam bàyyi ko ak boppam ne ko léegi loolu mooy lan su la neexee nga dugg ci diine ji mais su la neexee nga continuer parce que yow amoo benn problème amul lenn lu ma lay toppee waaye ba mu ko defee moom la mu def mooy dafa dugg ci diine ji taxawu lislaam taxawaay bu rëy a rëy ndax fee ni daani ko waa Màkka loolu bokkoon na ci li daani woon seen économie ndax Sumaama mii bokk na ñi leen doon jox am pepp ak yu mel noonu léegi nag mu mujj nag dagg ko nag bi mu ko daggee waa Màkka dañoo am problème ñoom yéefari ba ñëw ci yonent bi di ko tiinu ne ko dañoo bëgg nga dimbali ñu ndax Sumaama mi ñuy bëgg a rey nga xam ne yonent bi moom moo bind Sumaama lettre mu doog a tàmbali di leen jaay ak di leen lebal ci benn nit moo tax benn nit bi nga defar ko gis nga ko ci lim day jural ki ci des Abu Nawaas la Abu Nawaas ab waykat la woon boo xam ne da daa màndi lu ne mu di ko wax bi mu demee ba faatu ñenn ñi ne bi muy sukkuraat ñu dem wooy imaamu Shafii Ibnu Asakir netti na ko Ibnu Kasir netti na ko ne ko kaay jullee waa ji mooy comme di ngeen waxoon nag mu ne kii du ma ko jullee waaye yàlla dogal fii ki ko doon sang fekk mu bind ay bayit bayit yi mooy taazamani zanbi falamma qarantuhu bi afika rabbi kaana afuka azama yow suñ borom damaa xool samay bàkkaar mu bari lool ma comparé ko ak sëg njéggal ma gis ne sëg njéggal moo ko ëpp maanaam noonu la ko toppe daal ba di wax yàlla su fekkee yow yàlla ñenn rek ngay jéggal te mooy ñiy def lu baax kon ñiy def lu bon moom kan moo leen di jéggal mooy li ma doon wax léegi imaamu Shaafi bi mu ko gisee dafa jooy daal di koy jullee kon da ngay gis ne nit loo baax bu nit bon ak mbon goo xam ne day yegg ci yow nga xeeb ko wala nga jàpp ne waroo koo taxaw fe imaamu Shaafi da koo mujj jullee lool beneen xisa la kon daal diine lislaam da ngay gis ne diine la joo xam ne day jéggale day suturaal nit day sonn ci ñi yàq seen bopp di ko defee nag ay moyens yu baree bari ay moyens dana leen neexal dana leen xupp dana leen baab dana leen accompagner dana leen boole sax ci mbir yi moo tax xam nga borom xam dañuy wax ne dañoo taamu sax nit bu faatoo ñu xool ci koñ bi ñaar ku ragal yàlla te am xam-xam mën a taxaw am néew ak benn waay bu doy waar su ko dee ñu boole ñaar yëpp su ko dee ki nga xam ne ci misaal da doon mànde wala mu doon naan sàngara wala mu nekkoon ci koñ bi sàcc wala yu mel noonu soo ko boolee ci yooyu ci koñ bi nit ñi dana am beneen image buñ ko jox sëñ Modou kat bi mu ñëwee diw mi kat waaju baax la sa waay fu mu nuyooteeg nit rek bu sujjootee kooku tam suñ sa waay yow waaju baax nga su ko defee moom loolu dana am lu mu def ci moom muy benn man kat ndekete affaire yi man maa kii rek mais su ma ñëwoon am fu ma nit ñi teg ndax sëñ Modou bi mu ñëwee wax dëgg kii na ma jox na ma kàddu gi sax nee na ma jottalil waaw bi ñu kii sax nee na ma sëñ diw doo ñaan ak yooyu waaw ak man fi ma toll ak day am lu muy yëg day am lu muy yëg day xam ne nit ñi ndekete kat bañuñu ko ndekete moom kat war na mën a baax loolu mooy benn bi bii ci des mooy man sama mbon gii ma nekk kon bis dana ñëw ma tëdd fii nii man bis dana ñëw ñu sang ma man ndeke bis dana ñëw ñu dugal ma ci bàmmeel expérience boobu mu am te mosu koo am nga xam ne yow moom boo masaa wax diw faatu na naan man yooyu sama yoon nekku ci moom ma ngay xool ba xam kan mooy jaay póon fan la nekk ak wala fan la ñuy sàcc xarum sàngam ak yu mel noonu tey nag fexe nga ba journée bi yëpp écoupé nga ko ci taxaw am néew waaw dugg na ci margo bi génne néew bi bokk na ci julli gi dem na dugg na ci biir armée la jaxase na ay lixlaasam ñëw na joxe na nàkk yi jox nga ko kàddu gi ne ko jottalil mais loolu ala kulli xaalit il faut am lu mu def ci gis nga bu subaa bu xëyee lan lay def ñëw na la jàngal mën a ñuy jàppe
waaw su ko defee mu daal di tàmbali kon da ngay gis ne loolu lu am solo la daal nit daal il faut ñu sonn ci nit waaw. parce que dafa nekk point boo xam ne point bu am solo la te tey bu ñu duggee ci biir kër yi dañuy gis wajur yu bëri dogoon nañ ak seen doom. waaw moo xam wajuru jigéen yi moo am ko doom ju mu dogal wala wajuru góor yi moo am doom ju mu dogal am ci ñoo xam ne sax ni ma ko waxee woon léegi dañuy dem ba ne yomal xam sax bëgguma la faa gis léeg-léeg doom ji dem ba mu yàgg jamono dab ko mu yedd boppam xam ne moom yoon wi mu jël baaxut mu ne na man kat naa delluwaat ndax tuubal samay wajur ndax bu ma ko defut bañ faatu danaa tàkk nga gis mu daal di dellu si waat ci kër gi waaye bu ne tël rek salaamaaleykum nuyoo ñëpp di ko xool mu ne sama baay laay seet léeg-léeg bu ñëwee bu baay bi di ko kan la ñu ne ko diw ba mu fi yegsi de ba mu fi yegsi de nga xam ne da koy teel a araftu ñu ne ko moom kat daa ñëw pour tuubal seen naa nga de mu ne du dëgg ci moom du dëgg ci moom dafa am lu mu bëgg rek wala situation mbedd mi mu nekk metti rek moo tax mu bëgg a dellu si waat waaw defoon na ko waaw defoon na ko waaw mbedd maa metti rek la muy dund moo metti wala la muy dund kër nijaayam daa xam ne fii moo dàq kër nijaayam su ko dee nga xam ne sëñ Modou foofu li tax mu doy waar sax mooy xam islam moom bu leen xasee boole ak mbokk dafa doy waar dafa yéeme loo ko génnee gën tey boo xoolee ne këlam génn àdduna tey wallaahi mënoo fexe faw ba di ñëw faw mu ñëw waaw te loolu nag dama di bay xel muy doom ji muy bàyyi muy bàyyi bi waaw lu mën a xew tey ci yéen ñaari lu ab safaan la lu ñu war a teew day buy ñëw ak buy sëgg buy gëmm yëpp dana ñëw taxaw kenn mujj dara waaye loolu nag day doy waar loolu daal lu ma tam yow baay bi it boo jékki-jékki woon ñun la sa doom sàngam wàcc na liggéey man ko defee Ndakaaru ca suuf moom ba da nga lijjanti ba mu ñëw waaw da nga yebal ay nit ñu dem jox leen oto ñu dem te léeg-léeg sax nga ñëw mbooloo meeg jotaay bi nga nangu loo xam ne mën nga ko teel a nangu te mooy baal jéggal naa koog nangu te man boo ko nangoon léeg-léeg nga ñëw jotaay bi nga ne ci biir sarax si lañ koy nangu waaw jéggal naa ko waaw li ma si toppatuma ko dara boo ko defoon ci dundam léegi nga rafet lu bari dana kii waaw foofu li ma bëgg wax rek yaa ngi naa si xarim gën na ma leeral la mooy ci man ñun ni ñuy dogoo ak nit ñun ni ñuy dogoo léeg-léeg gis ñaari xarit yoo xam ne si dañ doon ànd mais dem ba ci biir benn xarit bi xëy na xaw a tarxiis ba siiwal yenn secret parce que ñoom ñaar kese la woon xamalante nañ lépp siiwal yenn secret ci beneen xarit bi siiwal ko ba gaa yi xam ko kii jaara fi moom ne moom dagg na ko bàyyi na ko àddina ak àllaaxira yomal xam sax bu ñu fa gisee xarit bi dem ba mu yàgg mu xam ne moom defoon na erreur mu dellusiwaat di ko jéggulu waaye da ngay gis ne da ko naan yow kay moom sa am problème jéggal naa la baal naa la surtout bu dee jigéen waaye boo fa jógee mu ne kii di ma ko bañee mu kii waaw li mu wóor ba wóor ma mooy dafa am lu ñu ko wax rek moo tax mu bëgg a dellusiwaat nga xam ne kon moom dagg na digganteem moom ba faaw léeg-léeg mu am ci ñaari way dencante maanaam kaa yi muy am dafa bari nga xam ne nit da lay def loo xam ne waaw nit da lay def loo xam ne maanaam yow sa bopp jàpp nga ne mënatul dañ ci sa bopp. mën nañoo jéllale waaye mënuñoo jéggale waaw. ñaari nga wax ak nit mu ne la waaw baal naa la mais du ko bàyyi ci xol. loolu jafe-jafe la boo xam ne. dafa bokk ci feebar yi nga xam ne. Sénégal société bi da koo feebar. xam nga dama koy faral di wax Serigne Touba bi mu ñëwee comme ni ko yonent yi defee dafa consulter Sénégal gis ne ñun problème yii lañ am. waaw Sénégal amuñu problème mu dem ca jàkk jay julli amuñ problème mu jàpp amuñ problème mu aji màkka ñaari sax amuñ problème mu nit jël alalam may la mais am na feebar yoo xam ne dañ koo amee ay feebari xol yu doy waar yoo xam ne société bi da koo amee ay bañante ay defante ay iñaanante ak rëy xeet yu mel noonu waaw léegi nag yooyu da ngay gis ne sëñ bi yi bind yëpp ci li aju ci wàllu xol toujours fi ngay fekk ne ci la ko maanaam ci la ko jëmee mais problème bi mooy ba léegi nii feebar bi saafarawut ndax nit ñi fajuwuñ te bàyyiwuñ ko xel bu baax daal loolu dafa war a nekk loo xam ne fii barab boo dem rek dafaa war a feeñ waaw loolu bokk na ci li ko mën a saafara le fekk ñi ngi continuer di ko jàngale nii ci téere yi rek dëgg la sax man nga yar nit ki sax ci daara ji yar ko jàngal ko ba pare mais su génnee société bi moom moo koy soppi ndax fee fu mu dem rek fee bu duggoon ci oto rek balaa génn rek daanaka la nga ko jàngaloon lépp dana ko mbub dana ko summeeku teg ko ne la sol mbubbum saay-saay ndax daanaka loolu lay gis bu demee ca jumaa ja daanaka loolu lay gis bu jaaree ci mbedd mi loolu lay gis bu demee ci marché bi loolu lay gis même ci kër gi jafe-jafe boobu lay gis waaw sëñ bi foofu fi nga tag fi nga la solo lan mooy différence u afawtu anil a'da'i turran li wëcc ci man ak inna allaha yaxfiru dunuba jamian daanaka boo dee xool maanaam foofu suñ bi maanaam ni mu royee suñ borom ci wàllu jéggale nga xam ne maanaam da lay jéggal te du ci am lenn luy des ci xolam wala luy kii waaw te tur na wax ca sensé ñoom maam biñ paree ci di ma lor rek man ci laa leen jéggale turran defuma ko ngir ragal
defuma ko ngir bëgg ñu tagg ma defuma ko ngir bañ ay guerre civile ëllëg ak bañ sama kii waaye li wàcc man na faaxum an nii wala ni mu ko waxee ngir jëmmi ki dox sama diggante ak ñoom maanaam man li ma def nii yàlla moo tax ma def ko mais amul benn intérêt bu tax ma def loolu nag moom mooy jafe-jafe bi may wax nii maanaam ñun mënuñoo jéggale ndax njéggal yi tax nit di ko def mooy da ko def te yàlla tax waaye ki nga arab yi dañuy wax ne sukkut ak sumtu li leen wuute mooy sukkut moom ku ragal moo koy def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam may wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut maanaam da ngay noppi ci sa coobare bokkut ak sukkut mooy boo noppul ñu caw la mais nag ñun jafe-jafe boobu lañ am mooy dañoo mënta jéggale te yàlla tax fieni ñaare koy jéggal rek il faut que fitna yu baree bari am nga mujj gis ne man nii kat kii su ma ko jéggalu nit ñi dañ ma mere kii kat su ma ko kiiwut nii comme sëñ bi wax na ci mais defoo ko ci sa xol moo tax boo ne koo baal naa la tam mi ngi des ci xol bi te àla afu boroom xam-xam dañuy wax ne baat bi mooy li muy firi mooy almaxwu far waaw far dara ba mu set wecc léegi nag li la nit ki defoon nga far ko ci xol bi ba nga xam ne dootoo ko jàppe dootoo ko xoole loolu mooy suñu jafe ñun mën nañ def asaf mën nañ jéllale mën nañ def sax maghfira mooy sàng nit ki sutura mais afu moom mënuñu ko moo tax da ngay faral di gis ne yooyu yàlla da koy faral di jëfandikool boppam di wax ne moom afuwu la maanaam day bàkkaar bu fekkoon yàlla day fàtte da nga koy tooñaange joo xam ne da ngay nekk di ci naan man nu may def ak yàlla man defoon naa nangam ne fekk yàlla moom fàtte na ko fàtte na ko léegi loolu dafa am solo day tax nit du fayantoo léegi nag loolu mooy suñu jafe boo gisee fii fitna yi Sénégal am yëpp ñàkk jéggale googu yi lañ defut danañ sàng nit sutura dañ ko bàyyeeg yàlla dañ ko këru sax daa am ñoo xam dañ naan la jéggal nañ la fekk am na fuñ lay xaar yëpp am na ci jërëjëf waaw daal na am na ci bëggoon ci gàtt ci baat ni nga ko xafawtu laa bu wax rek maanaam xafu boobu mbaa jéggale googu yaakaar naa moom moo toll ak yaakaar naa li ñuy wax amnistie nga xam ne moom bu doon jégal googu moom maanaam kër gi fépp fu mënoon ak si kër gi rek fu mënoon am lii ci barab boo xam ne daanaka ak ci kër gi léegi tëreetoo ko léegi doo yow la ngeen seqoon dootoo ko wax te da ngay tere sax sa njaboot ñoo koy waxtaane moo tax suñu tubaab bi moom la jëf xafawtu la wax xafawtu mooy la ma jëqtu maam jéggal naa leen ko ci jéggal wax dama koo far bëgg ma suñu koy waxtaane waaw maa ngi jéggul sax waaye ba tey waa Badar alxuraan boo gisee ba da koy jëfandikoo boo gisee imam Malik sax maanaam ahlu sunna wal jamaa boo gisee ñuy tere di nettali di dugg ci yenn sahaaba yi seeni taarix ak seeni jaar-jaar dañoo wax suñu borom dafa wax ne maam bi mu leen jégal baatu afu la jégal afu nag mooy lañ seqoon bu ci kenn waxati bu ci kenn waxati waaw ndax loolu moo tolloog ndax yaa naa ci suñu adduna yi rek dañoo wax ne amnistie dëgg bu fekkee jaar la dëgg ni war a jaar loi lutul may sax suñ ñu koy suliwaat ak a wax waaw doonte suñ loi yi moo xam waaw ci lu gàtt ndax waxtu wi maam njéggalu yàlla ak njéggalu yonent bi ak njéggalu sëñ bu mag bi li ko wóotale ñun ak suñuy njéggal maanaam day wane ne suñuy njéggal du dëgg mooy ñett ñi ma wax yëpp kenn ku ci nekk boo jéggalee nit am na teraanga jooy joxe joo koy defal yàlla fee nii moo tax. Je me demande combien vaut ma voiture. Vendezvotrevoiture.fr peut vous le dire. C'est très simple et rapide. moo tax foo dégg mu ne xafuur rek am na lu mu ciy tegal nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne su ma saa jéggal nit il faut que am teraanga ju mu ko defal yoo xam ne day wane ne man jàppalu ma la dara waaw dana ko yokkal wala en tout cas daal dana am lu mu def loo xam ne da nga wan ne yow léegi moom jël sëñ bu mag bi itam gis nga bi mu jéggalee tubaab yi jëf yi mu jëflanteeg ñoom ci gannaaw gi moo lay wan ne sëñ bi jéggal na leen ndax tubaab yi seet nañ ko ci gannaaw gi am na yu bari yu dox digganteem ak moom ci gannaaw gi am na ay relation yu rafet yu dox diggante Sëriñ Tuuba ak tubaab yi ci gannaaw te jàpp ma ne sama gëstu bu gàtt gannaaw bi sëñ bi jéggalee tubaab bi bindaat na lu ñaaw ci ñoom waaw comme di leen doonte du bind lu ñaaw ci ni sax waaye comme xasida yam doon bind avant mu leen di jéggal bokkut ak
bi mu leen jéggalee ba noppi waaw da ngay gis ne bi mu leen jéggalee xasida yi ci ëpp yi muy bind ba ci xaatimatul munaajaat yeneen la yoo xam ne day wane ne mission bi mat na ak yu demee noonu loolu itam kon mandarga la ci ne kon bi mu jéggalee noonu yi daf leen a teral kon loolu mandarga la buy wane toujours ne nit jéggal na nit waaw ci lu wér jërëjëf kon sëñ Bassirou jërëjëf it sëñ Xaadim ñu ngi santaat baax a baax xadis bu am solo la en tout cas daal boo xam ne war nañ ci jàngat bu baax a baax suñu diggante ak suñu borom ni muy jëflanteek noonu nu fexe ñu nit di jëflante noonu ak jaamam ñi maanaam ñi nga xam ne ñun moom lañ seqal société bi wax dëgg fa yàlla ñu jàll kon si buntu bi si topp rek muy arminaat